may laajte rek benn mbir damay laajte Mame Matar Gueye vraiment est-ce que day xeex li nga xam ne ni mooy wàllu wa góor jigéen yi wala da koy campagnal lu ma jaaxal la donc question loolu la mooy question boo xam ne dama ko doon posé ñi bëggoon koo laaj Mame Matar Gueye liste bi nga xam ne nii ba nga ko dalee di wax ba léegi jamonoy Abdou Diouf la ba Macky Sall ba ki nga xam ne ni Sonko ñëw na fi est-ce que tey yow wàllu góor jigéen bi ngay wax est-ce que du fonds de commerce sa liste bi nga xam ne nii moom ngay wax est-ce que du fonds de commerce laajte la question la rek képp damay laajte ndax lii dafa yomb trop donc nag sama question boo xam ne nii dama doon ko laaj ma bëggoon tamit nga tontu ci boo ci ma ne Adama maa ngi lay ziar na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw Mouhamed mu sell mi maa ngi lay bëgg di la ziar sang bi. mbaa yaa ngi ci jàmm Adama yaa ma gën a sell waaye na nga def ça va lépp jàmm. mbaa ñi ngi am tawfeex di am wér ci sa yaram bu baax. waaw man de maa ngi sant yàlla bu baax a baax naka yow yaa ngi ci jàmm bu baax. waaw yow boo nekkee ci jàmm rek ñun ñu ngi ci jàmm. alhamdulilah kon yàlla na ñëpp nekk ci jàmm nag Adama. jërëjëf yam contentement ci yow bu baax. Adama lu tax nga mën tooñ. loolu ça dépend rek par exemple. kon xaaral ma tegal la lu tax ma wax la ko. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum yow rafet jigo naa fekk nga laa la wax ñoo bokk Serigne Babacar Sy mais man du ma nangu koy défendre pousse day Pape Cheikh Diallo du nit ku baax amee feebaru sida xam ne am na ko Pape Cheikh Diallo ñi ngi naan moo porté plainte Cheikh Diop sax mais Pape Cheikh Diallo Cheikh Diop porté wu ko plainte moom moo porté plainte Cheikh Diop depuis 2019 li tax mu porté ko plainte mooy Cheikh Diop dafa yoroon ay vidéo xottu taatam ba Cheikh amoon na ñu jëroon ci ay xottu taatam amoon ñu ko yónnee ci membre ñu jege Pape Cheikh Diallo laa ngi dégg Cheikh Diop nag li tax mu meroon publier photo yooyu parce que Pape Cheikh da koo trahir ba pare da koo wàllu feebar bi di sida yaa ngi dégg dama ne la Pape Cheikh Diallo góor jigéen la kii ku fi défendre góor jigéen ñu ubbi seen la fal nday rus naa la nag rus naa la de. Adama. waaw. lu tax nga mën tooñ. sëñ Mouhamed non mënu maa tooñ sax ay dëgg laa koy wax rek moom sama waay la xamante ne man ak moom réeroowul de. déet man kay waxuma ndax réeroo li ndax man xaw ma ko man li may laaj mooy ndax moom ndax yow amoo droit am sab xarit ak ku mu mën a doon muy politicien muy ku mën a doon nga défendre ko moom mu am xaritam ak lu mu mën a doon muy góor jigéen muy ku mu mën a doon moom mu toog li mu seq ak moom mu toog wax ne man de lii laa seq ak moom sama xarit la nga toog saa ko ne kenn waru koo défendre. déedéet amu ci droit. góor jigéen amu ci droit déedéet. Adama loolu ci lan la bokk nga ne. bokk ku ma gis ngay défendre góor jigéen maa ngi sa kaw. ñoom ñëpp wax naa loolu bokkul ci tooñ. du ci tooñ de. ci fu leer laa fo fan nga ko teg. da ngay laaj Sénégalais yi ndax tooñ la am de. Adama nag da ngay bàyyi sa téléphone boobu nag ñu jàkkaarloo nga wax parce que looy wax ak man di wax sa téléphone fi doon jàkk sa téléphone duñ téléphone bi dama koy téye nii rek di kii moom mi ngi nii dama koy yëngal nii rek. dama ne. laajal Sénégalais yi ndax loolu tooñ la am déet ñoom kay xam nañ ma. man kay yow laay laaj. ndax li nga def noonu du tooñ. nit ku am xaritam amul droit ñëw défendre ko. li ma def ak jaamu yàlla la. fekk kuy défendre góor jigéen nga teg ko ci ëtt bi. parce que Sénégal dëkku naafiq la rafet ji ko bu nekkoon keneen day génn naan subhanallah ay waay yàlla nu Seydi Hadji Malick aar maam li maamu laay sàmm ñu mais il s'agit que ñu wax Pape Cheikh Diallo rek ku ne di génn naan dafa baaxoon ak dafa nangam ak dafa nangam moo wax ko ay dëgg yu leer naññ te boo xoolee commentaire yi nga xool moom ay commentaire xool sama nombre de vues nga xool ay nombre de vues xam ne du ma moroom moom duma naa ko ci vidéo yi ba muy bëgg a dee man lépp lu may wax am na fu ma ko teg. kon jàppoon ne li nga def noonu tooñ la amul droit moom wax ne nitam baax na. man naa am na droit wax nitam baax na mais pas góor jigéen di défendre yemul ci baax na da doon défendre moom. déet li mu wax vidéo bi mu def lan la wax ndax dafa ne xayta dafa ne nit ku baax la. borom xol bu rafet nga waaw mooy défendre bi rek nit ku baax la bu fekkee lii ku baax la ci télé bi la nekkoon Pape Cheikh Diallo du nit ku baax nit ku bon la nit ku yées la. nit ku gën a bon ci àdduna bi ci yàlla sàkk tubaab bi nu wax Pierre Robert Pape Cheikh Diallo ko raw nit ki mënoo amee jàngoro bii ne sida la nga am ko di ko jël di ko wàllante ay nit am ko depuis 2019 mu leer na ne la na am nga ko nga koy wàll ay doomu aadama feebar bi di raw comme képp ku ko def ci Sénégal
doo nit ku baax ku taxaw naan nit ku baax la ma taxaw ne la naafeq nga waxoo dëgg ku bon la. lii kay maa la ko Diallo yàlla képp laa jël seede ci li may wax ak yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam man jomb naa wax lu ma xamul. gis nga sa xol yow Baye Cheikh bu la ko yàlla fayee doo jàkk doo jaaxle lii moom lu ma xam la bu dee ñaanu way jurit mooy tax nit am ndam doo am gàcce mukk ndax yàlla suturaal na la ci. non gàcce moom am na ko ba pare nag saa yi soxna si loolu moom. moo tax feeñ na ci sénégalais yi maanaam yow. yow da nga jàppoon ni sénégalais yi bëgg ñu la waaye li ëpp ci sénégalais yi ndeke ñu la bëgg la ñu te lan moo la ko may mooy sa xol bu rafet yal na sunu borom aar la te sàmm la yal na la sunu borom suturaal ci dooley Moustapha alayhi salaatu wasalaam nañu bàyyi xel ni bés dina ñëw ñun ñëpp ñu laloo ak sunu loxo ndeyjoor bi te lu waay waxoon dana ko waxaat moo tax bul dugg ci loo xamul mukk bul waxit loo xamul yàlla rek mooy juge bu mag bi. ki ñu mën a juger ñun ñëpp te teewul mi ngi ñuy làkk malaanum sutura lu ne xool ko ci sa jëmm kenn ku ci nekk yaa ngi ci ay looxóor yow nga xamante ni bu la ko sunu borom ummi woon sa ujji woon xaw ma nu ko wolof di waxee maanaam bu xaawi woon sa sutura rek sa àdduna yàqu. lii la wax de. waaw. waaw li mu wax nii li mu wax nii jàppoon na ay dëgg la. li mu wax dara du ci dëgg yëfu naafiq la du nit ku baax du borom xol bu rafet ku bon la. ku yees la dama ne la góor jigéen képp ku doon góor yàlla di joxe sa taat doon nit ku baax ndax yàlla da koo bañ ba yàlla da koo indi ci alxuraan indi ko fépp góor jigéen baaxul képp ku koy défendre baaxoo képp kuy yor feebaru sida di ko wàll ay doomu aadama doon nit ku baax Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo baaxal ci àdduna ba àdduna di tukki dama naan Pape Cheikh a yées moo gën a bon ci lu yàlla sàkk point foofu laa ciy wax. Adamo tey ñu gis na ni lu bari ci li nga xam ne nii nekk na Sénégal muy wàllu góor jigéen bi nga xam ne nii ñu bari ñu ngi koy wax te ñi nga xam ne yaakaaruñu leen woon ne am ay góor jigéen lañ ñooy feeñ waaye gis nañ ñu bari ñoo xam ne nii seen doxalin seen waxin seen jëfin tamit dafa bari Sénégal dafa commencé bari Sénégal lan moo ci sab xalaat. wax naa ko démb ci sama live wax naa leen su ma paree ci Pape Cheikh Diallo pare ci Djiby Dramé damay ñëw képp koo xam ne dangaa nooy ci TikTok bi dëgër laa woote dinaa la afficher sama plateforme bu wax ak ñoom képp kuy influenceur di def yëfu jigéen sama plateforme bi di nga ci ñëw parce que foofu la góor jigéen tàmbalee di biiñ ak yu kenn xamul naan nii yegg di sànni loxo ka regajo loolu lañuy def ci TikTok bi ñoom ñëpp koy arrêté loolu na sa xol sedd. déet man kay sama xol yéen sama yoon nekku ci kenn ku nekk li nga neex yaa ko def man yor naa sama àdduna maa ngi doxali sama àdduna mais tey dafa am lu am ñi gis la tamit ci sa taxawaay démb keroog dégg nañ la nga wax ak ki nga xam ne nii moom mooy Jamra. Jamra tey boo amoon loo leen di wax lan lay doon. li ma leen di wax du dara la dul ñu génnee liste bi teg ko ci taabal ji mënoon na yor nga ab liste joxoon nga ko Aly Ngouille Ndiaye teg ko ci procureur 2019 ba tey dara sottiwul liste boo ko yoree tey yow yore nga liste 650 góor jigéen ñoo nekk ci biir te sida gaa ngi law di dugg ci kër yi nga tey liste bi Mame Matar Mbaye jam na nag moom day nuru leneen après bu fekkente ne yor nga liste publier ko wala nga jox ma ko man ma publier ko parce que liste bi jëratul xaar waaw parce que yow depuis 2019 yaa ngi xeex góor jigéen mosuñu cee jàpp benn célébrité amul benn célébrité boo xam ne nii Jamra ko tëju mu doon góor jigéen amul Pape Cheikh Diallo mii ñu jàpp kii nga xamante si ni moom mooy Djibril Dramé grâce à France ñoo déclassé enquête yi jàpp Mamadou Ñing wax ay tur ñu jàpp Doudou Lamine Dieng wax ay tur ñu jëli Pape Cheikh Diallo Djibi Dramé France nag jox nañu buntu Sénégal nag def nañ ci enquête bu am solo waaw mais lépp France la déclassé kon Mame Matar Gueye Jamra ba mu dalee xeex ba tey célébrité yu mel nii ñu ngi leen di doog a jàpp amul benn occasion bu fekkee yor na liste na profité génn liste yi bu xaaree nag ba trop tard feebar bi ñëw dugg ci kër yi dugg ci ba wàll sida bi fu ne ci àdduna am na ci part de responsabilité bu boobaa soxlaatul liste man kay lenn na mën a am bu dee yor na liste bi Mame Matar da ciy business wala Mame Matar ci liste bi dafa am ñu muy protéger wala Mame Matar ci biir liste bi day xool intérêt boppam mooy
Mame Matar Gueye Jamra ba mu nekkee woon moom fii ci jamonoy Macky Sall dafa amoon pouvoir bu am doole dafa amoon baraaloo mooy lan mooy Mame Matar Gueye Jamra ku mu bëgg a tëj dalay taxal tëj la ci kaso bi ku mu bëgg a tijji dalay setal tijji la da daan tëj di tijji nu mu ko neexee mais loolu jamonoy Macky Sall la baraaloo boobu nag ak bara ba mu amoon ca jamonoy Macky Sall amagu ko ci nguuru Diomaye moo tax mu naan maa ngi liste bi maa ngi sàkku pour ministre de l'intérieur mu wooma maa ngi sàkku pour procureur toog waxtaan ak man liste boo xam ne nit ñaa ngi si daal di réew xanaa yow defoo ko pour sa réew defoo ko pour sa askan defoo ko pour sa communauté lan ngay xaar ministre de l'intérieur di la woo lan ngay xaar procureur di la woo parce que baraaloo ba mu amoon ca jamonoy Macky moom la bëggaat am ko biir Sénégal ku mu bëgg a tëj ku mu bëgg a tijji lii kese moo am ci liste bi du leneen waaw point boobu nag laay taxaw am lu ma la tegal parce que damaa dégg sama benn xarit sama benn waaye mu am benn vidéo bu mu la defal ñu dégg ko ci Jamra. Adamo barki alxuraanu karim bu fekkee bëggul liggéey ci liste bii lu ma leen wax rek bu leen ko gëm bu dee bëggu ci business maanaam liggéey lu ma leen waxate bu leen ko gëm Adamo. Dilo dafay laajte question bi ma la bëggoon laaj loolu la laaj ndax tey liste bi bëggoo cee liggéey nee na ndax bëggoo ñu jox la liggéey liste bi nga commencé kan nga ciy sepp ak kan nga dul ci sepp. Dilo laajtewul de Dilo day attaqué parce que. non man non Dilo man day fa man maa la posé question. Mouhamed nag mënoo teg may tontu nga ne ma du ma tontu nag. non di nga tontu non bu ma dugal de di nga tontu. waaw kon kay noppil ma wax. waaw vas-y. ok Dilo laajtewul question Dilo day attaqué parce que Dilo. depuis ba mu duggee sama live ma toroxal ko ba tey dafa am lu ko metti Sénégal yëpp xam nañ diggante. non yow xaytan nga waaye tamit yow xaytan non may ma daane lekk Sénégal gi yëpp xam nañ ne Dilo li ko metti ci Adamo mënu koo fayu ci àdduna ñoom ñëpp xam nañ ko. day attaqué man duma businessman ci wàllum góor jigéen. déglu ma képp kuy sénégalais xam nañ ne Adamo bu tegee liste bi bu tegee ci loxoom ku dul naa fekk xam na ma mbirum góor jigéen ba ma koy xeex booba kenn xamul ne Dilo dina utiliser ñëpp lay tudd seeni tur du bàyyi ma Samba du bàyyi ma Demba premier point bi mooy bu ma doon business ci mbirum góor jigéen Pape Cheikh Diallo mii xam naa ni mu mal ak Viviane Chidid Viviane sama yaay la millions yu gaaw yi ci moom kenn du moom ci man li mu ma mënal amul artiste buy dund Sénégal te mënal ma ko moom Viviane Chidid xam naa digganteem ak Pape Cheikh Diallo xam naa kóllëreem ak Pape Cheikh Diallo xam naa fi mu ko def ak ni mu ko fonk mais teewul xooluma lépp dama bàyyi lépp bàyyi xaalis bi bàyyi ni ma ko xamee bàyyi lépp ñëw focus ci Pape Cheikh Diallo parce que feebar bi day law muy sida góor jigéen mënu ma koo supporter xanaa kon bu ma doon xool ay millions Pape Cheikh kon damay taxaw fi gars yi taxaw ne Pape Cheikh deful dara ku baax la nan bàyyi tuumaal kon bu boobaa mën nañ wax ne Adamo mii góor jigéen la wala kan Viviane mi mu jege mu nekk yaayam da koy jox xaalis moo tax mu doxalee nii man du ma naa fiq Dilo li muy wax da koy wax pour contre Adamo mais kuy Sénégal di seetaan xam na Adamo ci wàllum góor jigéen foofu laa ci yem ñoom ñëpp xam nañ. Adamo dafa am kenn ku ma envoyé message. wax ma ci wàllu li nga xam ne nii yow Fernando ak benn logo boo leen amoon ci jamono yu yàgg yoo xam ne nii confinement bi la woon xaw ma ci wàllu Instagram ngeen doon xoox wàllu góor jigéen loolu am na dëgg la wala déet. maanaam. bu yàgg ba da ngeen amoon benn logo boo xam ne nii yéen da ngeen ko bokkoon doon def li nga doon xeex li nga xam ne ni muy wàllum góor jigéen. waaw kagul yu orange yi moom moo ko génnee woon kagul yu bule yi man maa ko moomoon. et loolu ci wàllu xeexum góor jigéen la woon. waaw parce que booy dañ doon masqué wu dafa am ñoo xamante ni buñ leen gisee rek dañuy xam ne ñii ci groupe bi lañ bokk mais am na ñoo xam ne buñ defee kagul yi dañuy yëg pour ruube mais li ci ëpp ñun daan xeexee kagul yu orange yi la Fernando ko génnee woon. pour ñu mën leen a xàmmee. Adamo tey am ñenn ñoo xam ne nii amoo kenn koy àndal koo xam ne nii jàpp nga ne góor jigéen la te yow nga ne bëggoo góor jigéen. mësuma ànd ak koo xamante si nii man sama àdduna man Adamo ab góor jigéen la man bokk mësuma ànd koo xamante si nii damay ànd ak moom mu leer na ma ne kii ab góor jigéen la may ànd ak moom musta am ci àdduna bi parce que man duma ànd ak góor jigéen duma nekk ak góor jigéen xaw ma góor jigéen te su ma xamul ne diw góor jigéen la may ànd ak moom bu boobaa man maa koy affiché ma ne salaamaaleykum gars yi kii kat maa ngi ànd ak moom mais góor jigéen bu bon la
gars yi xam nañ ma man aw ma lu may kii man Adama booy def góor jigéen da nga koy defee feneen du ci moom. tey man yooyu mënu ma koo supporter. tey ñu gis ne ni lu bari ci actualité bi ñi bokk balaa may ñëwaat ci wàllu góor jigéen bi mooy élève bi nga xam ne nii dafa génn àddina muy étudiant bi. tey ñi gis nañ tamit procureur gis nañ ne yow tamit am nga def nga benn vidéo boo ci def et procureur am lu mu ci wax na ne autopsie bi nañ ci def ndànk. lan nga ci mën a indi comme leeral comme waxtaan. comme sa xalaat procureur li ma ci indi si waxtaan mooy procureur déclaration bi mu def bind ko test bi xaaruñu ko woon ci moom en tant que procureur matériel yam fay tudd naan dañ koo yàq ak dañ koo nangam xaaruñu loolu ñun lu ñuy xaar étudiants yi di ko xaar di ko déglu mooy xam nañ autopsie bi li nga xamante si nii moo rey booy bi te ñoom xam nañ bu baax fi autopsie bi jóge li ñu bëgg ñu def ko mooy ay enquêtes yoo xamante ni day gaaw te soxlawul médiation li ñu bëgg mooy lu gaaw kuy réagir ki nga xam ne nii génn na àdduna dem na ba pare mais li ñu bëgg mooy justice bu wóor maanaam ñi nga xamante si nii ñoom ñoo yebaloon ñoo joxe woon commande bi ñu dem dugg ci néegu étudiants yi di xeex ak di torturer yi nga xam ne moom mooy étudiants yi jàpp xale bi dóor ko ba damm xol bi damm faar yi rey ko ñooñu ay sanctions yu metti la ñu xaar ci ñoom. buñ paree ci loolu ki nga xam ne moom mooy DG Kudd bi nan ñu ko wàcceel parce que amul njariñ Sénégal ministre de l'intérieur instant bi nii amul njariñ Sénégal ki nga xamante ni mooy président directeur renseignement supérieur amul sans Sénégal ñii ñëpp danoo war a wàcc dañ leen a limogé. yow li nga wax noonu yow Adama dafa ndànk yow li nga wax noonu foo ko teg ay nit ñi xamoon yow lan nga xam ci politique ba wala wax ne nit ki ko wàcce parce que ay naafeq lañu. na foo ko teg naan fekk ay waxkatu dëgg. ci lan fi ma ko teg mooy danoo génn def seen def seen communication jëm ci étudiants yi def seen réunion de presse di taqal étudiants yi naan dañ doon xeex ak danoo vérifier si ay jaasi fekk ko seen néeg yeeg étudiants yi damay seetlu loo xamante ni maanaam di jël étudiants yi di ko dóor ci kaw Sénégalais yi comprendre nga liñ war a faj ak liñ war a réglé wuñ ko dañ fa doon nekk di protéger di am ku ñuy protéger ak ku dul protéger ay naafeq lañu wax lépp ca réunion ba dara du ci dëgg tappale la nekk ci ay kaso wi kese justice la ñu bëgg ci boy bi point fii amul médiation amul jàppale kenn. nekkuñu ci benn part lii du kaawu politique ku dee la. question bi li ma lay posé mooy da nga wax ne ni am na lenn loo xam ne nii dañ ko def muy ay jaas yu ñu wane ak ay photo yu ñu wane. la dañ faa nekk ba mën a xam ne ni ndax jaas yooyu dëgg la wala dégg ministre de l'intérieur moo ko wax di te moom moo xam. waxul dëgg paaka yi moom mën naa nekk parce que ñoom ñooy toggal seen bopp. seen mburu yi ñoo koy daggal seen bopp waaw kon paaka yi faaw ñu koy mayonnaise ak di ko bëree mburu mi mun ta ñàkk mais leneen li ci yokk yëpp du dëgg. xam nga li ngay wax ne da nga wax lu la neex rek. déedéet man kon xanaa kon moom daa wax lu ko neex. waaw man moom dama lay posé question sa xalaat la rek waaye dama lay wax ne da nga wax lu neex Adamo ñu dem ci beneen question bi. bismillah.